إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على المصطفى وعلى آله وصحبه وخديمه أهل الوفا. maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla di julli ci ab yonanteem sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la yàlla tànn. julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak xadimam. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa Képpangook salaatu ala nabi numéro 1 numéro 2 numéro 3 ak numéro 4 bu soxna yi. ñu ngi leen di nuyu nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk te mooy sangu bis yi di ajjuma. ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci lenn ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi woon ak yéen ci addurul mandud fi salaati wassalaami ala saahibi almaqaami almahmud te ibnu hajar alhaytami def ko. noo ngi woon ci fi muy nettalee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn bis ne jibril dikkal na ma ne ma ku julli ci yow benn yoon saw xeet ku ci julli ci yow benn yoon yàlla julli ci moom fukki yoon yëkkatil ko fukki daraja. xadis boobu waxoon nañ ne Buxaari indi na ko ci adabul mufrad, ibnu xasaakir indi na ko ci taarixam. waaye amaan na beneen nettali boo xam ne rijaaluha siqaat, moom itam yonent bi ne amul benn jaam sama xeet bu julli ci man genn julli gu dëggu ci xolam lu dul yàlla julli ci moom fukki yoon yëkkatil ko fukki daraja, biñal ko fukki jëf ju baax, faral ko fukki ñaaw téef. xadis boobu at-Tabaraani indi na ko ci al-Kabir, Abu Naim moom itam indi na ko. am na ci beneen nettali wala beneen version boo xam ne sanad ba nag xayru mashhur du siiw, waaye Ibnu Hibaan moom dëgëral na ko ci xaaxidam. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn bis ànd ak mbégte daldi ne am malaaka moo ma dikkal daldi ne ma yow Muhammad, sunu borom nee na ndax doo gërëm. benn riwaaya sunu borom nee na ndax du la gërëm loo yow Muhammad kenn du julli sama jaam yi kenn du ci julli ci yow. beneen riwaaya sa xeet wi kenn du ci julli ci yow benn julli lu dul man yàlla ma julli ci moom fukki yoon. amul kenn kuy sëlmal ci yow ci sama jaam yi wala ci saw xeet ci benn riwaaya lu dul man yàlla ma sëlmal ci moom fukki yoon. nee na ma ne ko aha kay yaa rabbi. xadis boobu ibnu Hibaan indi na ko ci Sahiham ak Nisaayu ak ibnu Abi Shayba. am na ci benn riwaaya boo xam ne riwaaya daifa la, mu ne yonent bi dafa xëy bis ñu gis ko mu kontaan lool, ñu gis mbégte ci kanamam. xam nga nit su bëggee dana feeñ ci kanamam, waaye su meree mën naa feeñ ci kanamam. waaye dañoo xëy gis mbégte ci kanamu yonent bi. ñu ne ko yow yonent bi tey daa mel ni moom da ngaa xëyee mbégte de, ku xool sa kanam gi mi ngi belli, ku ko xool sa kanam gi gis ne bëgg nga. mu ne waaw daa am ku ma dikkee jóge sama borom ne ma képp ko julli ci yow saw xeet genn julli rek yàlla julli ci moom fukki yoon, faral ko fukki ñaawte, yëkkatil ko fukki daraja. ba noppi warudda alayhi mislaha
ñu julliwaat ci moom it moom mi nga xam ne daa julli ci yow. loolu Ahmad indi na ko, Almandri indi na ko ci at-targhib wa tarhib. waaye am na ci beneen riwaaya mu ne ataani aatin min rabbi fa axbarani annahu lan yusalli alayya ahadun min ummati ila radda allahu alayhi xasar amsaaliha. am na lu ma dikkee jóge sama borom xibaar ma ne kenn du julli ci yow yonente bi saw xeet lu dul yàlla delloo ko lu ma fukki julli yooyu. albayhaq indi na ko, alxaadi ismail indi na ko ci ngëneelu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ibnu abi xaasim indi na ko fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. am na benn riwaaya ñeel abi naim mu jëlee ko ci xan abi talhata radiyallahu anhu mu ne dañoo dem ci yonent bi fekk ko mu bég lool. ñu ne ko ah yow yonent bi tey de moom bég nga. mu ne ah lu tee dama bég jibril léegi la fi génn wax na ma ne képp ko julli ci man sama benn julli yàlla bi neen ko fukki jëf ju baax faral ko fukki ñaawteef ba noppi delloo ko loolu mu waxtu mooy julli googu. am na benn riwaaya ñeel at-Taymi ak ibnu Asakir ñu ne dañoo dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ko bis boobu daal mu bég lool, mel ne bis boobu la gën a bég lool, bis boobu la gën a am xel mu dal lool, bakkan bu tey. ñu ne ko ah yow yonent bi yàlla bi tey de moom nañ la gisee nii daa mel ne xanaa bég nga lool de. mu ne lu tey dama bég jibril léegi la fa génn nee na ma ku julli ci yow genn julli yàlla julli ci moom fukki yoon faral ko fukki ñaawtee bindal ko fukki jëf ju baax. moom itam imaamu saxaawi indi na ko ci alxawlul badii. abil xaasim ibnu xasaakir noonu ak abil yaman ibnu xasaakir ñoom ñëpp nettali nañ ko. am na beneen riwaaya boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci tabaraan yi boobu dañoo wax ne dañoo ñëw ci yonent bi fekk ko mu bëgg lool. ñu ne ko ah yow yonent bi yàlla bi tey de moom niñ la gisee nii musuñu laa gis nga bëggee nii. mu ne lu tee duma bëggee nii jibril alayhi salaam moo ñëw ne ma béggalal saw xeet kenn ci ñoom du julli ci yow genn julli lu dul yàlla bindal ko fukki jëf ju baax faral ko fukki ñaawteef. at-Tabaraani indi na ko ci alkabir ak awsat. Abu Yaxla tamit indi na ko. ibnu Shaahin dolli ci yëkkatil ko fukki daraja ba noppi nag delloo ko lu mel noonu. am na benn riwaaya boo xam ne nee na at-Tabaraani ne dañoo dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gis xar karam gi bég lool. ñu ne ko yow yonent bi yàlla bi ah tey de bég nga. mu ne lu tax duma bég jibril léegi lañ tàqale ko nee na ma yow Muhammad ku julli ci saw xeet genn julli yàlla julli ci moom fukki yoon yëkkatil ko fukki daraja. malaaka mi wax ko kem loolu mu wax mooy comme julli googu mu julli ci moom malaaka mi julli ci moom. nee na mën a jibril wa ma daakal malak waa malaaka moomu nga xam ne bu kenn julli ci man mu delloo ko julli googu kooku moom ban malaaka la. mu ne ko yàlla inna allaha azza wa jalla wakala malakan munsu xalaqaka ila an yab'athaka laa yusalli alayka ahadun min ummatika illa xala wa anta sallallahu alayka. yàlla daa bind malaaka keroog bu mu la bindee rek la bind benn malaaka moo xam ne malaaka bi moom ba keroog bis penc ba keroog ngay dekk liggéeyam du dara lu dul ku julli ci yow saw xeet. mu ne yooyu itam yow mi julli ci yonent bi yàlla na yàlla julli ci yow. lii ko dem ci at-Tabaraani indi na ko ci al kabir. am na benn riwaaya mu ne amul benn jullit buy julli ci yow genn julli lu dul man ma julli ci moom man yàlla ak samay malaaka fukki yoon. at-Tabaraani indi na ko ci al kabir. Abu Yaxla as-Saabuni moom da caa dolli ne ba mu nettalee lii ba noppi da caa dolli ne kon na ngeen di bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bisu àjjuma. waaw loolu la ca dolli. nee na benn riwaaya mu ne ku julli ci man genn julli sama xeet julli googu day dem ba ca
ron aras waaye amul benn malaaka bu muy romb lu dul ñu ne julli leen yéen tam ci ki julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. am na ci benn riwaaya boo xam ne sanad ba xasan la am na ñoo xam ne sax sanad ba saxiix la mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn yam ci abu talha mu dajeek moom ne ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah inni la ara surura fi wajhika mu ne ko man daal maa ngi lay xamal ne yonent bi gis naa daal mbégte sa kanam yonent bi ne ko waaw jibril moo ñëw léegi dama yow Muhammad ku julli ci yow benn yoon yàlla bindal ko fukki jëf ju rafet ku julli ci yow benn yoon yàlla bindal ko fukki jëf ju rafet faral ko fukki jëf ju ñaaw yëkkatil ko fukki daraja. jël nañ ci Abdullah ibnu Umar ibnu al-Xaas yi radiyallahu taala anhuma ci sanad boo xam ne sanad bi xasan la mu ne ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn julli yàlla julli ci moom ak ay malaakaam juróom-ñaar fukki yoon. loolu Ahmad indi na ko. ba tey jël nañ ci ibnu abi Xaasim ci lenn ci yoonu xadisu Abdurahman ibnu Xawfin radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi dafa sujjóot ngir sant boroomam ngir li ko sun borom defal ci aw xeetam amul kenn ci aw xeetam kuy julli ci moom genn julli lu dul malaaka yi julli ci moom kem li mu julli moo xam néew na wala bari na boo julli ci yonent bi daal mu néew wala mu bari malaaka yi yow itam dañuy julli ci yow kem lu toll na la nga julli boo jullee ci yow boo jullee ci yonent benn yoon ñu julli ci yonent ñu julli ci yow benn yoon nga julli ci moom fukki yoon ñu julli ci yow fukki yoon kem li nga julli rek ñu julli ci yow. am na benn riwaaya dane ku julli ci man genn julli yàlla julli ci moom ak ay malaakaam fukki yoon ku julli ci man fukki yoon yàlla ak ay malaakaam julli ci moom téeméer yoon ku julli ci man téeméer yoon yàlla ak ay malaakaam julli ci moom junni yoon te yaramam sawara du ko laal. xadis bi ibnu Baskawal indi na ko. am na benn riwaaya boo xam ne moom daxiifa la dafa lompañ waaye nee na ku julli ci man yàlla julli ci yow ak ay malaakaam moo xam bareel nga wala néewal nga waaw moo xam néewal nga wala bareel nga waaye am na beneen riwaaya boo xam ne sanad ba xasan la mu ne ku julli ci man malaaka yi du dañ di julli ci moom yi julli ci man moo xam ab jaam na ko baril wala na ko néewal su jullee ci man daal kem lam julli malaaka yi julli ci moom noonu bu néewalee malaaka yi julli ci moom comme lim julli bu baree tamit noonu. Ibnu Maaja indi na ko ak Abu Daawuda ak Ahmad ak ñu dul ñoom. am na benn riwaaya boo xam ne isnaad ba laa baxsa bihi mooy aayul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku julli ci man julleem googu dañ ma koy jottali bu ko defee man yonent bi ma julliwaat ci moom bu loolu weesoo ñu bindal ko fukki jëf ju rafet. at-Tabaraani indi na ko ci al-Awsat. am na feneen dafa wax ne ku julli ci man dañ may jottali ak julleem ma julli ci moom comme ni mu jullee ci man te man yonent bi ku ma julli ci moom danaa ko ramb Ibnu Abi Xaasim indi na lu mel noonu ne yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon yàlla bindal ko fukki jëf ju baax faral ko fukki jëf ju ñaaw yëkkatil ko fukki daraja te it dana am yoolam ku goreel fukki jaam. ba tey yonent bi wax na ne képp ku julli ci man ak julli ngir màggal sama àq yàlla day bind ci kàddam googu julli googu génne ci gémmiñam yàlla da ciy bind benn malaaka laax benn bi mi ngi ci penku laax bi ci des mi ngi ci soowu tànkam yi mi ngi ci fa suuf yam doxam gi ca roon aras bu ko defee malaaka moom nag la may wax mooy bu ko defee nag sun borom wax ne
na nga julli yow malaaka moom jullil sama jaam bii comme ni mu jullee ci sama yonente bi muy julli ci yow ba yowmal xiyaam xadis bi nag nee nañ xadisun munkar la ad-Daylami indi na ko ci al-Firdaws ba tey nee nañ borom ad-Durrul Manduud Ibnu Hajar nee na dañoo nettali ne yàlla dafa am malaaka moo xam ni dafa am ñaari laaf benn laaf ba ca penku beneen ba ca sowwu su jaam jullee ci yonent bi ngir sopp ko mu dugal boppam mu nuur ci ndox mi su paree fëggatoo toq ndox gu ne yàlla bind ci ak malaaka muy sàkkul njéggal kooko julli ci yonent bi ba yawmal xiyaam waaye boo demee ci alxawlul badi te alxaafis saxaawi bind ko nee na lii nag dajaguma ak sanadam kon wa fi sihaati nasarun wéraay ga nag am na jar naa xoolaat ba tey bokk na ci la ñuy nett li jële ko ci muqaatil mu ne dafa wax ne yàlla dafa bind benn malaaka bu nekk ci ron aras nee na bépp karaw gone ca bopp ba rek dañ caa bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah su ab jaam jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama genn karaw du des ci moom lu dul daa jéggalul ka julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama loolu daa mel ne al imaamu Saxaawi indi na ko ci alxawlul badiya indi na ko ci alxawlul badiya ba tey net lañ jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jële ci Jibril mu jële ci Mikaayil mu jële ci Israfil mu jële ci lawal mahfuus mu jële ci sun borom mu ne ku julli ci yow yonent bi ci guddi gi ak 24 heures bi ku ci julli ci yow téeméeri yoon man yàlla ma julli ci moom ñaari junni yoon wala junni yoon fajal ko junniy aajo jooju la ca gën a néew la ca gën a yomb mooy goreel ko ci sawara Ibnul Jawzi net génn na ko jële ko ci alxatib moom itam mi ngi noonu ba tey at-Tabaraani jële na ci ak Ibnu Mardawiya ak Zaalibi ak ñu ñoom wax nañ ne dañoo wax yonent bi noo gisee wax gi yàlla wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi mu ne leen loolu kat dafa bokk ci al ilmul maknuun bu ngeen ma ko laajutoon nag du ma leen ko wax waaye yàlla dafa ma booleeg ñaari malaaka amul benn jullit buy julli ci man lu dul ñaari malaaka yooyu ne yow mi julli ci yonent bi yàlla na la yàlla jéggal nee na sun borom mooy tontu ñaari malaaka yooyu na leen amiin ku dem ci al muhjamil kamir ak tafsiru Saalabi yi da nga koo fekk kon gis nga liñ fi indi yëpp day war ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa bari ay ngëneel dafa bari tiyaaba ju ci nekk saa yoo julli ci yonent bi benn yoon rek yàlla julli ci yow fukki yoon yëkkatil la fukki daraja faral la fukki ñaawteef bindal la fukki jëf ju baax te it saa yooy julli ci yonent bi malaaka yi tamit ñi ngi julli ci yow malaaka yi ñu ngi lay sàkkul njëggalu yàlla kem ni sa julli tool rek loo noonu la malaaka yi di la sàkkulee njëggal gu toll noonu ci sunu borom mbokk yi julli ci yonent bi rek moom képp rek dong rek ngay def te di ko defandoo ak sunu borom donte nag defe ni wute na waaye di ko defandoo ak malaaka yi yàlla nañu yàlla boole ca ñi nga xam ne seen dund gi yëpp dañ koo jeexal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma dalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu